waaleykum salaam wa rahmatullah. waa kay jërëjëf suñ Seexuna yaa ngi laaj ay suratul an'am wa huwa alladi anshaa jannatin ma'ruushatin wa ghayra ma'ruushatin wan naxla wa zar'a muxtalifan ukluhu wa zaytuuna wa rummaana mutashaabihan wa ghayra mutashaabih kulu min samarihi idaa asmara wa aatuu haqqahu yawma hasaadihi wa laa tusrifuu innahu laa yuhibbul musrifiin wa min al an'aami hamuulatan wa farshaa kulu mimmaa razaqakumullah ilaa aaxirihi. waaw aay yi dafa ñëw ci ginnaaw suñu borom bu ñu tuddee yenn aayaat yoo xam ne da ci ayibal kuffaar yi nga xam ne dañ laa jël di araamal seen bopp ay mbir comme wa qaalu maa fi butuni haazihil an'aam xaalisatun li zukuurinaa wa muharramun alaa azwaajinaa wa in yakun maytatan fahum fiihi shurakaa sayajziihim wasfuhum innahu hakiimun aliim. wax ba ne nag wa huwa moom yàlla allazii ansha'a jannaatin ma'ruushaatin wa ghayra ma'ruushaat na ngeen moytu di naral yàlla mooy di sosal yàlla di waxal yàlla lu mu waxut ndax bu ngeen ko defee rek réer ngeen te du ngeen gindee ko mukk. yàlla moomu kan mooy ki leen keryal ay tool jannaatin mooy ay tool yu ngeen mën di bay ma'ruushaat mooy yoo xam ne yéen a ko jëmbat dégg nga wa ghayra ma'ruushaat yoo xam ne yàlla koy saxal ci coobareem muy gàncax yi sax noonu rek nit man di ko jariñoo te du luñ jëmbat luñ bay. wan naxla wa zar'a tàndarma yeeg mbay yi lépp yàlla lépp doon muxtalifan uklu nga ne seeni meññat du bokk. wa zaytun wa rummaan yëpp ay meññat la mutashaabi wa xayri mutashaabi xëy on maay wax na ci wax bari mooy mutashaabihan fi ta'm mooy ñu nuroo ci doon am cafka waaye wuute nag ci xeetu cafka bi bii cafkaam neex te du wex bii cafkaam neex ba noppi mel na lu am cafka lu wex comme xaamid. wala mutashaabihan fi shakl mooy yoo xam ne mën nañoo nuroo ci luñ mel ñoom garab yi wala gàncax gi waaye duñ bokk cafka gi ci génne. yàlla nag ne kulu min samarihi idaa asmara lu ngeen jëmbat mbaa yàlla saxal ko bu meññee lekk leen ca waaye baatu xaqahu yawma hisaadihi te ngeen joxe te xaq yàlla nag bis bu ngeen ko góobee loolu nag waaye wut nañ ko tey bare bari waaye la ca gën a dëgër mooy asaka ngeen joxe ci asaka ji. wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin boobu it wax na ci wax yu bare bari mooy bu leen ca yàq googu am na ñoo xam ne dafa wàcc ci Saabit ibnu Qays ibnu Sammaas masa defar tool tànnama ba toll ci war a dagg meññe ba daan ne nit ku dikk tey naa la jox ba nga doyal ku ñëw mu joxe ba mujj moom yorutul dara wala tusrifu musrifin ñëw ci moom. waaye loolu mooy du ci asaka ci kese lépp lu mu doon rek dañuy wax ne nit na moytu israaf ci lépp mooy ëppal lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna zaalika qawaama loolu afaan tàggee na ko aw nit ñu xam bu ñu idaa anfaqu bu ñuy dépensé di joxe duñ joxe ba joxin wu ñaaw mooy joxe wu la yóbbu ab laaj wala joxe woo xam ne dana tax ña seen xàq tege ci yow doo leen man ci misaal dañ nga joxe ba sax njaboot tumuranke di yelwaan wala ba tumuranke di yelwaan lislaam bëggul loolu nag waaye wala yuqtiru duñ ragalit ñàkk gi ba tax duñ joxe dara dañuy ne ci diggante bi rek loolu lay jinjaat wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin mooy ak ëppal daal ëppal ci mbir. yàlla moomu it moo leen sosal minal an'aami ci jur yi xamulatan wa farsha xamula mooy giléem yu am kàttanu sëf ñu mën koy sëf dara wala nag wala yu mel noonu farsha mooy yi nga xam ne aggut foofu yëpp yàlla lañ ko sosal. kulu mimmaa razaqakumullah lu yéen yàlla jox wërsëg te ngeen fàggoo ko fàggun wu lew ba moom ko sañ ngeen koo lekk waaye wala tattabi'u xutuwaati shaytaan bu leen doon topp seytaane mukk innahu lakum aduwwun mubiin ndax seen noonu la bu fés ak noonu boo xam ne lu lay dugal ci joote képp la de waaye du la woo ci leen wallahu taala a'lam bis-sawaab